mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. ngeen xale yaa ngi noonu ci biti ba léegi moo tax alquran nekk nañu wa tawalla anhum wa qaala ya asafa ala yusuf wa byaddatu aynaahu min alxuzni fa huwa kadim qaalu tallahi taftau tadkuru yusuf xata takuna xarada aw takuna min alhaalikin لماذا لم أعد أسمع صوته؟ لقد سكت والدي. لم أعد أسمع صوت بكائه. lu tax dem leen sama baay de déggatuma jooy yi man de xaw ma. أرجو ألا يكون قد أصابه مكروه. amaana dara jotu ko lu bon góor gi génn na nag ndeysaan ndaxte am na ku déeyaale ak moom ñu bàyyi ko xel malaaka bi am na lu wax ak moom léegi nag faaw rek comme que nee na ko da ngay gëstu mbiru Yusuf nag daal di yebleel ca Égypte. léegi nag Diina. Laya. نعم أبي. هل ناديتني؟ استدعي جميع إخوتك إلى هنا. wool sa mbokk yëpp لدي ما أقوله لهم. dafa am lu mu bëgg a waxtaan ak ñoom. allahu akbar. la hawla wala quwwata illa billah. mbokk yi metti na ginnaaw ñeent fukki at nga doog a am ndimbal ginnaaw ñeent fukki at ci jooy ak i naqar ñu doog a dalal sa xel yàlla mën a seetaan. كلهم موجودون هنا أبي. ñëpp ñëw nañ bàyyi ñëpp ماذا ñëw تريد nañ. منهم؟ loo bëgg. افسحوا لي في المجلس. تفضل معي يا جدي. gis ngeen sët bi ndeysaan nee na ko bàyyi ñëwal nii ànd ak ma ñëwal nga toog waaw waaw walla waxoon de yaa asafa ala Yusuf ay waay njàqare ñeel na sama doom ji Yusuf yàlla nee na bëri daal di weex tàll nag ngir njàqare ndax ñëpp teew nañ waaw waaw ñëpp ñëw nañ أنصتوا جيدا. déglu leen bu baax a baax ثم أجيبوا على أسئلتي. te ngeen déglu laaj yi ma leen laaj اطلعوني على ما جرى. wax leen ma li xew منذ بدء ورودكم على ديار مصر bi ngeen àggee Misra ba léegi لم أطلب إليكم أن تأخذوا جانب الحيطة وتكتالوا من دون جلبة. ndax waxuma leen woon ngeen jël كيف côté انكشف xeex أمركم؟ seen mbir mi nan ngeen defe ba mun leen ko كانوا يبحثون عنا. nee na dañu doon wër fu nekk moo tax ñun ñu làqatu إلى moo هذا tax li nga bëgg الحد doxalewul بلغ noonu إلحاح عزيز مصر على لقائكم. nee na Yusuf kon kilifa gi àggoon عندما na foofu دخلنا ci على gëstu leen عزيز مصر رحب بنا ba ñu àggee ci moom daf ñoo teeral tatagal ñu خص بنيامين بمزيد من اللطف والكرم. Benyamin sax daf koo dolli yeneen teraanga عندما جلسنا إلى الطعام جلس كل منا إلى أخيه ba من ñu أمه. toogee di lekk ku ci nekk daa toog ak yaa ka mbokkal yaay ndax kilifa gi laajoon loolu فعمد إليه عزيز waaye مصر فجلس Benyamin إليه dong nag كانا moo يأكلان toogoon سويا. jotaayu لقد boppam تناجيا طويلا فلم نسمع kilifa gi daal di toog ci كلامهما. wetam waxtaan nañu waxtaan woo xam daal gudd na ñun ñu xamuñu ñu jékki-jékki di reetaan ñoom عزيز ñaar ñëpp مصر كان يبكي ويضحك مع بنيامين. kilifa gi da doon jooy ànd ak بنيامين Misra وحده كان mun ko يبكي. déedéet Benyamin rek moo doon وعندما jooy سألناه bañ ko laajee Benyamin قال looy إنه jooy يبكي على فراقك أنت. nee na ko tàqalikoo gi mu tàqalikoo yow lay يبكي jooy في محضر عزيز مصر. Benyamin day jooy ci jotaayu kilifa Misra هذا يجافي العقل. كانت الأمور loolu تسير wuute nag li بشكل xew جيد melokaanu baax la woon su mu doon doxee daal baaxoon na قبض waaye nag على بنيامين. bañ jàppee Benyamin daal هاتوا إلي الآن دواتا وبضعة قراطيس. nee na indi leen ma bindukaay أشعر أب- أن ثمة أب- سرا كامنا أب- وراء ما أب- أقدم فما بين- عليه عزيز مصر. إما أنه مطلع على أمر يوسف xam naa ni kilifa وأنه Misra gi قادر am na lu mu على xam أن ci Yusuf يعينكم في البحث عن te أخيكم. dina leen dimbali pour ngeen mën a gis Yusuf اذهبوا وتحسسوا من أمر أخيكم dem leen ngeen يوسف wëri عند seen عزيز مصر أو عند dem من ngeen wëri seen تظنون mbokk أنه Yusuf عالم بأمره. xam naa ni xam na ci dara ci mbiru Yusuf kon dem leen ثمة ما يجري في مصر يا أحبائي. am na lu xew ولكن yéen كيف sama عسانا نذهب إلى مصر يا أبي؟ nan lañ mën a ماذا demee نقول Misra لعزيز مصر؟ suñ demee kilifa gi lan lañ koy wax نسأله أن يصفح عن ذنب ndax أخينا dañ koy wax mu أم baal نسأله ñu المزيد mu من baal suñu rakk الحنطة. ji تفضل جدي. wala dañ koy wax mu dolli ñu lu ñu إنه dundee هنا. bàyyi li ngay bindee ngi nii سوف أسطر رسالة إلى bind leen عزيز ma ab مصر. lettre bu jëm ci kilifa gi عليكم أن Misra gi. تحملوا رسالتي إليه. sama lettre bi na ngeen ko وفي yóbbu ba تلك ci الأثناء moom تتحسسون من أمر يوسف ما bu ngeen demee ngeen قدرتم. gëstu mbir Yusuf lu seen kéem لقد talaay فطنت lu إلى ngeen ci mën أشياء في مطاوي كلامكم. am na lu ma dégg am na lu feeñ ci seen biir wax bi وإدراكه. شمعون Samoon ana nga بني شمعون. mu ne yéen a ngi noonu Samoon mi noonu xam ngeen ne bàyyi leen ko xel nag moom moo bindoon lettre bañ jaayee woon Yusuf ñu bàyyi ko xel moom la bàyyam binduloo waat Yusuf bi dellu bind bi lettre bi dellu ci Yusuf
bind lettre bi إلى عزيز مصر nee na lettre bi mi ngi bàyyikoo ci jaamu yàlla bi Yaaqub jëm ci kilifa gi Yuusuf. إن الله سبحانه لطالما ابتلى رسله yàlla bari وأنبياءه yàgg naa nattu ab yonentam وامتحننا yàgg nañoo nattu بألوان المصائب nattu yi والشدائد nekk yàlla yàgg nañu koo teg وامتحننا nattu nañu moom yàlla suñu borom subhaanahu wa ابتلى taala جدي إبراهيم suñu maam sama Ibrahim dañ koo Yuusuf Namrud da koo tàlloon safara loolu mu nekkoon nattoom. عمي إسماعيل إلى المذبح Ismaayil tamit sama yóbboon nañ ko pour rendi ko قربانا ngir ñu def ko lu ñu rey ko pour mu jege yàlla pour def ko loo xam ne dañ koy jege yàlla. وهل nga lettre baa ngi سيكون noonu. لنا إزاء هذه؟ هذا خير من لا شيء. léegi nag ñoom ñu ngi xool ndax lan la ñu mën a yóbbu pour jaay ko amatuñ dara luñ إما jaay نعطيهم الدنانير والدراهم ñun amatuñ xaalis وإما amatuñ أن dërëm نبدلهم ببضاعة benn wala ñu jox leen xaalis wala ñu jox leen suñu ولا marchandise bi rek دنانير بحوزتنا. waaye ca it jóoruñu benn xaalis من nag تأمين أي بضاعة. léegi il faut ñu sécuriser benn بقي لدينا marchandise بعض الجلود والصوف am الذي nañu ay لم quelques نبيعه. der yu ñu amoon der yoo xam ne mën nañ koo jaay ومن عساه يشتريها فنبيعه. kan mooy jënd ay der لقد نسجت أنا وزوجاتكم بعض maag seen soxna yi nag ràbbal nañ leen ay ay genre basang ak نحن yooyu نعلم أن بضاعتنا مزجاة. ñu xam nañu ne suñ marchandise bi ñu am amatul solo توكلوا على الله. wéeru leen ci yàlla rek يحيل لنا عزيز مصر amaana ونرجع kilifa gi إلينا danañu بنيامين. nattal nag natt ya daan ñu jox Benyamin dañ dem rek ci ndigalu kilifa gi ما أشد تفاؤلك بالخير. ah sa xalaat dara rafet na رحمة الله يهوذا. rahma Yahuza bul découragé ci yërmande yàlla dem leen ci ndigal ànd ak seen ndigalu li leen bàyyi jox léegi loolu leen bàyyi waxoon ni yaa bani yadhabu fataxassasu min yusuf wa axi wala tayasu min rawxillah innahu laa yayasu min rawxillahi illa alqawmu alkafirun yàlla nee na subhanahu wa taala يا أبي أن نرجع إليك ña ngay wax بأخبار naan سارة. bàyyi na nga ñu ñaanal ñu indil la xibaar yu neex da ngeen góorgóorlu ci طلبي Yuusuf هذا إلى عزيز مصر sama lettre bi yóbbu leen ko ci لا ترجعوا إلى إلى ديار يوسف. كنعان إلا وبنيامين lu معكم dul bu leen wëlbatiku lu dul ngeen àndaale Benyamin بحفظ الله. yàlla aar leen ci wattu leen kon loolu la leen waxoon ci aaya ba loolu la leen tàggoo nii aaya ba nag la muy wax mooy dem leen ngeen gis Yuusuf ak mbokkam ma te bu leen découragé bu leen ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla ndaxte kenn du ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla lu dul ab koo xam ne daa weddi yàlla aaya ba mbokk yi tey moo ñu gunge nag aaya ba moo ñu gunge ak aaya yi ci topp di ngeen koo gis incha allah fuñ ci toll rek waaye ala kulli xaal aaya boobu di aaya juróom-ñett fukk ak ñett ak juróom-ñaar mooy 78 87 aaya 87 moo ñu gunge ci waaye benn binaaru sëñ noonu mbokk yi waaye di ngeen gis lu yéeme tey ñu ngi ñaanal yàlla Yuusuf kilifa gi ñu ngi ñaanal yàlla Yuusuf mi yéen ñu ngi ñaanal Benyamin binaaru si nga xam dafa في ظل عنايات عزيز مصر جئت لأنقل إليكم خبر وصول جناب حكيم dama laa bëgg a indil xibaar ni kilifa gi agsi na ci yow nee na kilifa gi Axnaatul ñëw na mi ngi fi mun ko waaw mi ngi fi de ñëw na de yow lay seet si de allahu akbar seet mbokk yi li muy mus am ci histoire Égypte mus cee am buur ba fa mu nekk rek la daan nekk ku ko soxla fekk fu waaye tey jii moo soxla Yuusuf ñi ngi ñaanal kilifa Misra gu man gi ñi ngi ñaanal yonent yàlla bi ñu ngi leen di teew di leen يوزرسيف الحكيم حتى نسي ذكره Yuusuf lan moo ko dal ba mu fàtte ay xaritam قد ألهت جناب يوزرسيف عن ذكرنا. xanaa ban kii xéewalam bu mujj gi moo tax mu weddi mu bàyyi ñu يوزرسيف إلى درجة su ma wóoroon ni doom yi ak jabar yi danañ jàpp Yuusuf ba duñ ko mën a gis kon du ma ko jox ndigal mu takk soxna لكن أمرا آخر قد شغل باله waaye dafa am مؤخرا leneen lu xew جناب nag dafa am الحاكم. leneen lu xew ci Yuusuf ci xelam dafa am leneen lu ak لقد ci xelam أصاب حدسي إذن. xanaa soxna لا si سيدتي. dafa nangu léegi ñu ko déedéet ليس قصدي ما ظننتم. du la nga yéen du la nga xalaat فما de شغل du بال ceetu gi de عزيز مصر مؤخرا هو إخوته. dafa am xew-xew bu bees bu mujj mooy ak mbokkam ay mbokk day feeñu التقيت بإخوتي بلطف الله وعنايته بعد ci yërmande yàlla mujj naa dajeeg samay mbokk nag ndeysaan هذا خبر مفرح loolu ko xibaar bu kontaan loolu nit la ليوزرسيف yal na yàlla barkeelal la وما أخبار أبيكم الجليل waaw يعقوب sa baay nag moom لم nekk ay يحصل mbiram لي التوفيق بعد بلقائه nee na ko yàlla dogalagul nag ma لكنني dajeeg moom التقيت مجددا بجميع إخوتي waaye sama mbokk yëpp وقد daje nag عادوا ñoom إلى moom كنعان. لماذا dellu لا nañ تأتي Kanaan بهم إلى مصر lan moo tax برفقة andi woo أبيهم leen ci يمكنك ñu ànd هنا ak أن seen baay تعتني بهم وتسهل عليهم nga العيش jàppale leen أنا عازم dimbali على leen ci ذلك. dund dama bëgg لكن dogu أولا naa ci علي loolu طلب الإذن من جنابكم. waaye damay laaj sa إنه ndigal ba الأمر pare يشرفنا waaw فقدوم loolu جناب dañuy kontaan يعقوب loo النبي إلى مصر سيبارك Yaaqub أرضنا yonent yàlla Yaaqub mu ñëw fii ka صاحب koo koy am nga ci ndigal مصر loolu الحقيقي xéewal وأنت yaay فهل kilifa تطلب gi الإذن منا ndax yaay عليك kilifa gi بجلبهم léegi looy إلى laaj مصر ndigal في ci ñun أقرب وقت
ñoom dañoo war a ñëw Misra lu mu gën a gaawee ndaxte xam naa ni Zulayxa cofeelam gi daf laa gën a dolli ak cofe ba nga fàtte ñu. moom ba tey ma nga cee wéet ak boromam ba léegi rek non moom jubluwul ci keneen yàlla rek nee na de kon jum na de Zulayxa jum na Zulayxa Youssouf moom soriwul yàlla kon moom bu dee day wut yàlla rek Youssouf a ngi nii kay wool leen ma Zulayxa na ñëw fii ma xool ay mbiram ndaxte moom tey mooy kilifa gi nag. yow sa mbokk yi foo leen bëgg a dëkkal Kuusin laa leen bëgg a dëkkal mi ngi ci wetu Memphis foofu laa leen bëgg a dëkkal su ñibbisee kooku daa jege geddeex ga sax te it fu sori la pour mën a bay fu yaatu la foofu moom baax na moom man d'accord naa yow waaye bu loolu ak bu ay mbokkam ñu ne bu ñu sàggane te bu ñu fàtte ñun mënuñu laa ñàkk Youssouf mënuñu laa sori kon bu ñu tooñ nag bu ñu tooñ de loolu yëpp sa yërmande la ak sa mbaax rek yow da ngaa baax rek waaye Zulayxa daa mel ne daggal nañ ko xalwa ba de kilifa gi nee na woo leen ma ko mu ñëw ma xool waaye mbokk yi ñu xool leer gi muy indaale allahu akbar mbokk yi ñu xool li gis ngeen jigéen ju sell ju yiw ji jokk ci yàlla leer gi ngay àndal kenn xamul lu mën a toll kon mbokk yi yéen jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci muur seen yaram góorgóorlu ci defar seen i muuraay jigéen benn muuraay bu ndaw du muuraayam dafa war a kolu gis ngeen kol yim kolo yëpp taaru yëpp ànd ak hayba yàlla dugal ci ak leeram kon jigéen lu yomb la pour mu àgg ci yàlla yow day mujj nga sell lool daa mel ni li yàlla bind ci jaamu yàlla yëpp du ko def sa yow da nga naan jaamu Aamun nekkoon kenn ci yàlla yooyu tey yaa ngi ci diine tawxiid yaa ngi wéet ci jokk ci yàlla ñun nag ñoo dogu ci dagg sa xalwa bi nag wéet gi nga doon wéet ak waa asamaan nag ñoo la woo nag pour nga ñëw nag wàcc waa suuf nag jokkoo ak ñoom nee na loolu jërë ko woon sax loolu jërë ko woon man ba tey dañ maa tëj ci yaram tëj samam xel soo ma ndigal loo ma jox rek dama koy def waaye léegi yow bu dee loolu am lan moo tax ngay toog ak waa asamaan te bàyyi waa suuf ñun soxla nañ la de allahu akbar cëy mbokk yi jigéen yi ngeen góorgóorlu waay ñoo ñoo ko ci jublu malaaka yi ñoo leen si jootaloon Zulayxa sàggane ak ñoom maam ñun bëgguñu nga sàggane nit ñi suuf nag lan moo tax nangu woo sëy ak Youssouf mi dañ lay sàkku léegi su nekk nii nga daal nga dañ nekk soxna si Youssouf loolu lañ bëgg nag tey ndeysaan dama lay sàkku yow kilifa gi ak soxna nga Fatou ngeen may ko tuuti ay fan rek mu xool ci mbir mi ngeen bañ koo forcer. waaw su ko neexee mën nañ am naa ndigal ci xool waaye nag doo bañ de damaa bëgg nga tontu mu nu mu gën a gaawee mën naa laa bàyyi nga delloo xalaat nag yéen ñaar ñëpp da ngeen a tedd ci ñun bëgguñu jokkoo gi muy aju ci dinaa ko def léegi rek. léegi nag mën ngaa dellu nag ndeysaan mbokk yi xooleel Zulayxa ci taar ba xam ngeen jaamu yàlla rek moo mën a def lii ci nit daa dem ba léppam dafa leer kaw ba suuf kon loolu jigéen ñi li ngeen ci jànge mooy nit nekk nitug yàlla yomb na ci jigéen ku ci nekk nga góorgóorlu defar sa muuraay bàyyi bopp neen yi ak mees yi ndaxte yooyu da lay dugal ci ëttu seytaane rek waaye ëttu yàlla boo ci xasee ba jokk moom sa teraak da ngay am tera ngay àdduna ak àllaaxira doom jooju day nekk wàllu yu mag ñu baax ñi yëpp foofu lañ jaar ba andil ñu doom yu baax ñi ngeen dégg kilifa yu baax yi ngeen dégg yëpp nit ñi di topp seen ginnaaw seen yaay ñoo baaxoon ñoo yiwoon ndaxte jigéen moo mën a góorgóorlu ba jur ay wàll yu waaye góor mënta assuré loolu gis ngeen laaw yi mi ngi noonu nag léegi nag gis na rakk ji romb na ko ak Youssouf jaaxal na ko est-ce que Benyamin ab jaam la sax fi mu nekk nii melokaanu Benyamin sax léegi moo dàq melokaanu Youssouf kon kii na la mën a nekkee jaam mbokk yi gis ngeen de jotaay baa ngi noonu jigéen ñi daal bëgg nañu balaa film bee jeex ñu bëri ci ñoom soppeeku nekk ay nitu yàlla te loolu yomb la ndaxte dëkk bii wax dëgg yàlla dëkk yoonu dëkk boobu la woon mag ñi fi nekkoon noonu la leen tàggate woon ci jaamu yàlla ba ñu nekk ay nitu yàlla ndaxte bëgg nañu kuy juraat doom rek nga jur doomu joo xam ne day nekk wàll lu yomb yàlla la ñu dellu ca magasin ba nag dana ko man awma alal de mun ko amoo dara sax mun ko déedéet li ma yoroon yëpp joxe naa ko jëndewoon naa ko xente bam jeex
فمن أتاكم لا يملك ثمن القمح استوثقتموه على أن يكون عبدا للحكومة ثم كلتم له. waxoon nañ leen ku amatul da ngay nekk nag jaamu dëkk bi ñun ay jaam lañu woon benn ñu nekk jaamu maabat bi église wala ñu nekk jaamu état bi waaye nekk jaamu Yusuf moom moo ñu gënal ndaxte waa Misra yépp ñëpp ay jaamu Yusuf نحن جميعا نرى الحرية في هذه العبودية. ñun nekk jaamu Yusuf ay góor lañ ci gis. أنا شخصيا أرجو أن man nit تكون laa عبدا koo xam ne لواحد أحد man damaa bëgg a ولا nekk jaamu تكون kenn رقا muy yàlla لأحد. bëgguma nekk jaamu kenn man. جناب يوزرسيف، يوزرسيف. أنا لم أعد أملك شيئا يباع man amatuma بالدراهم، dara فهل أعطيتموني الحنطة مجانا؟ ndax du ngeen ma jox dund gi ci gratuit du ma fay dara kii nag xamal ni ci ñu ëppoon alal ci dëkk bi ci la bokk. كيلوا له الحنطة بعد أن يشري حريته. léegi jox leen ko kii boo xam day jënd na jënd boppam moom ndax da ngeen ma koy jox سلبتموني كل شيء، man li ma am yëpp yéen a ko jël بيتي sama kër وأولادي samay وأموالي doom وعبيدي. samay soxna ak samay jaam yëpp زوجتي yéen a ko jël وأولادي أصبحوا عبيدا، ماذا samay doom ak تريدون samay مني soxna بعد yëpp ay jaam lañ ذلك؟ léegi lu لقد ngeen bëggaat أصبحت ma nekkaat مسكينا. man amatuma dara. هل أجبرك أحد على شراء kan moo la الحنطة؟ forcé pour nga jënd kii bi waaw الجوع. kenn forcé ma أحصل على xanaa القمح bekkoor bi la ak فسأموت xiif جوعا. gi su ma ko jëndul woon damay dee. هل عمدت إلى مخازن الدولة في القحط فأودعتها حنطتك؟ ndaxte bi ñuy dénkaane bi nit ñi dénkaane seen alal ما ci كنت أظن réew أن mi يحل القحط. ci état bi ndax dénkaane woon ko mun déedéet. إذن فأنت تدفع الآن ثمن mu ne حياتك. ah kon da ngay léegi nag kon sa dund gi da nga koy jënd. parce que ba ñuy joxe الموت joxe woon أشرف عندي من الرق. man xanaa mu ne nekk إن كان الرق dee sax moo gën a سيئا nekk jaam. فما بالك bu jaam اشتريت bonoon عشرات العبيد lan moo عندما tax كنت kon nga jëndoon ميسورا. ay jaam yu bëree bëri doon هذا leen jaay ci عين marché bi. عذابي. loolu nag أنا mooy sama الذي كنت أملك gëti mbugal عشرات nag العبيد يوما، ay jaam yu bëri تراني amoon أصبح naa leen اليوم عبدا. waaye gis nga ni tey لعلك ab jaam laa بهذه awma dara. الحال ستشعر بما يقاسيه العبيد. waaw léegi nag boo nekkee jaam di nga yëg li jaam yi doon على كل yëpp parce que حال da ngaa yoroon ay jaam. فنحن لا نجبر lu أحدا ci على mën a am إخضاع daal ñun رقبته duñ لنا. forcer على kenn. المقام أنا كنت واحدا من عبيده man ولقد ci ظلمني jaam كثيرا. mi laa bokkoon ca waa ji sonaloon na ma lool tooñoon na ma tooñ yu bëri. مروا جميع أهل طيبة nee leen waa Tiba yëpp فليجتمعوا غدا في ساحة nañu معبد daje آمون. ca ëttub église ba. سوف أشرح لهم غدا سبب في استرقاق الكثيرين منهم. dinaa leen xamal lu bëree bëri pour ci wàllu goreel jaam yi. ma ci xam lu mu war a wax ma ne xawma ko. كيلوا لهذا الرجل حنطة بالمجان. waa jooju nag may leen ko peelesee leen ko ci لا may ko. ينبغي أن نريق ماء وجه أي إنسان. waruñoo tuur rangooñu kenn kon dimbali leen ko jox ko comme que amatul dara. nga nag waa ji ku bari woon alal la ñaata nga bëgg. ah lu tolloog lu may nekk ab jaam mun ko déedéet doo defuñu la ab jaam de dañ la koy may ca yàlla tax. Yuzarsif moo joxe ndigal loolu ñu may la ko yàlla tax. أليست العبودية لمثل هذا الرجل حرية؟ est-ce que njaam gu mel nii est-ce que mënta wecce nekk ak gor tey ndeysaan waaye gis ngeen ne ngay saytu waa ji gis nga xool na waa ji xam na ni kii de jëmm ju baax la jëmm ju bari yërmande la jëmm ju dul fayu la ndaxte waa ji dafa yoroon ay jaam yu bëri ñu bëree bëri ci jaam yi sonaloon na leen waaye tey ji amatul dara kon dafa war a nekk jaam nee nañ ko tey duñ def kenn ab jaam nañ la nattal li nga soxla yëpp nga dem te yàlla tax waaye Benyamin mi ngi noonu moo Yusuf ak Malik di saytu nag li nga xam ni mooy xempa bi waaye mbokk yaa ngi noonu di ñëw jóge nañu Kanaan nag ñëw nag ci war a am loolu ñu tuddee amaana mu nekk liqaa'ul ahibba muy jotaay soppe yi nag amaana tey lay am waaye ñu bàyyi xel mbokk yi Sam'un lettre ba bindoon bañ doon jaay Yuusuf lettre ba ko ka bindoon lettre ba mooy Sam'un mi moo kase woon waaye moom tamit la bàyyam bind lettre bi jëm ci Yuusuf moom moo ko bind ci loxo ba fa bàyyam jox حتى إن الناس أنفسهم صاروا ملكا للدولة. léegi nag fi mu nekk nii état bi moomoon ñëpp معبد آمون أصبحت ملكا لدولة مصر. lépp lu Aamun moomoon léegi état bi moo ko كل moom. أصحاب الأموال وأصحاب borom السلطة alal yëpp ak ñi amoon kattan yëpp ونزلوا عن ñàkk nañ seen عروشهم am-am فأصبح الناس كلهم سواسية. ñëpp léegi li ñoo yem nag. لم يعد أي خطر يهدد الدين التوحيد léegi benn والموحدين danger benn musiba amatul buy tiital diine ci. ما الذي ستفعلونه بكل هذه الثروة؟ léegi teraanga boobu yëpp loo ci bëgg a def yow. كل ما عند مصر إنما هو من بركات يوزرسيف الحكيم. li am ci Misra ci teraanga yëpp ci sa barke la amee. وإنما جلوس أخناتون على العرش هو بسببك أنت. te toog gi ma toog ci nguur gi tamit yow yaa ko waral. الأعظم وعزيز مصر. yow yaay kilifa gu mag gi. أمر ذلك كله إليك. lépp ci yow lay dellu yow la ñuy déglu. افعل بها ما بدا لك. li sa xel jox rek defal loolu. حتى وإن وهبتها كلها. su ma mayee ñëpp su ma libéré ñëpp nag bàyyi ñëpp nag ñu dem seen yoon. dootuñu nekk jaam. أنت ولي أمر أخناتون.
yow yaay sama kilifa yaay sama kilifay doom. أسأل الله أن يسدد خطى جناب أخناتون. maa ngi ñaan yàlla mu dëgëral say tànk loolu rafet la. سوف أنظر في أمر ذلك غدا في bu معبد. subaa dinaa xool mbir mi nan laa koy doxalee suñu waa dëkk bépp teewee dinaa seet na lay waxtaan ak ñoom allahu akbar. mbokk yi gis ngeen Akhenaton ndey mi ngi noonu nag. اليوم هو اليوم ال40 من خلوة السيدة زليخة بمعبود. Zulaykha nag ñeent fukki fan a ngi nii tey ñeent fukki fan yi mën na ci xalwa bi. est-ce que du arrêté wéet ji mu wéet nag ndax du léegi nag jotul mu nangu càkkuteef gi Yuusuf di càkkuteef ca mu jógee ci boromam. القائد والآمر والناهي هو عزيز مصر. kii jiite ka woo kay joxe ndigal yi mooy kilifa Misra gi man su ma joxe ndigal rek ma bàyyi ko. déedéet man loolu taxumaa jóg bu dee mbëggeel amu ci diggante bi du jar ñu la ci forcé boo bëggul rek ñu bàyyi ko. man yenn saa damay laaj sama xel sax إلى عشق مخلوق طالما أني أعشق معبود السماوات. nan laay bëggeeti mbëggeel ca ma bëgg borom asamaan ba pare. لولا عشق يوسف. waaye xam naa ne bu du woon bëgg gi ma bëgg Yuusuf kon du ma mën a bëgg yàlla. la ma jaare woon ci Yuusuf ci laa mën a amee yàlla. معبودي عبر يوسف. léegi nag maa ngi ci kër gi nga xam ne maa ngi jaamu yàlla Yuusuf. بحب يوسف وأدركت المعشوق الحقيقي. bëgg gi ma bëgg Yuusuf ci laa jaare ba bëgg yàlla kon mënuma bañ a dellu foofa. أنا أرى نفسي مدينة لعشق يوسف. damaa gis ni man yoral naa bor ci bëgg Yuusuf. لكني أعود فأشعر أني مستغنية عن العشق. waaye man nag damay jékki-jékki rek ma dellu ni sama xel mi daal war naa delluwaat ci bëggaat yàlla. ndax Yuzarsif Zulaykha xolam mayu ko mu dellu ci Yuzarsif. sama xol daa fees dell. sama jëmm jëpp daa fees ci taarub yàlla bi. amul benn diggante bu ndaw boo xam ni beneen mbëggeel bu dul yàlla xañ na fa. aw ma ko. onze bul sikk sàkk ni mbëggeel gi nga bëgg ak mbëggeel gi nga bëgg yàlla dafa laab dafa sell. xam nga mbëggeel gi féete kaw ak mbëggeel gi féete suuf ñaari mbëggeel yooyu ñooy ànd. waaye mbëggeel gi ci suuf daal bu mu leen jural mer gi jóge ci kaw. إنما أخشى أن يعاتبني معبودي على ذلك. damay ragal sama borom yedd ma ci loolu nag su ma ci raxee geneen mbëggeel. يؤاخذني على حب غيره مع حب. bëgg gi ma bëgg keneen yàlla jàppe ma ci bàkkaar. nee na li nga xalaat du loolu de soxna man li ma war daal mooy ma dox sama ci diggante bi rek pour mbëggeel gu sell googu mën a am. léegi nag mën ngaa xool sam xel comme nga ndigal lu jóge ci yàlla mbëggeel gu sell googu laa bëggoon nga jéem koo dugal ci sa xol ndaxte alxubbul ulwi mooy mbëggeel ga ca kaw boo ca yemee rek daanaka dootu mën a amee ñi ci suuf ndaxte da ngaa war a wàcc. ماذا سيكون جوابك لجنابي أخناتون؟ lan ngay tonn Akhenaton ak Malik ci laaj yi ñu la laaj. يوسف نبي الله. Yuusuf yonent bi yàlla la nag. فهل يمكن للمرء أن يحب الله ثم لا يكون est-ce que nit mën naa bëgg yàlla te du bëgg ab yonent est-ce que loolu mën naa nekk. حسنا kay لقد أرحتنا. kon noppal nga ñu nag léegi. قررت أعطاءنا بعض الأمل. xam naa ni moom ginnaaw suñu ñàkk yaakaar moom léegi suñu yaakaar dana ñëw moom. mbokk yi Yuusuf mi ngi noonu nag waxoon na nañ ñëpp daje ca église u Amun ba ngir nag ñu mën a waxtaan ak ñoom ci wàllu jaam yi nan lañ ci doxale léegi. waaye gis ngeen Malik ñëwoon na léegi di waxtaan ak Zulaykha nag ndax ne ko ñeent fukki fan yi mat na nag ci xalwa gi xanaa nag léegi di nga génn dem ci Yuusuf ci ndigalu suñ borom waaye gis ngeen laaw yi ma nga ne la ngeen koy gis ndax mën ngaa dem ci ndigalu suñ borom ci sa xol bi nga jéem cee dugal Yuusuf ndaxte du Yuusuf moo topp sa ginnaaw di la bëgg waaye ndigal bu jugale ci yàlla la ngir mu war laa takk def la soxna ndax loolu di nga ko yombal Yuusuf mu ne ko sama xol bi amatul benn diggante bu jox xaj amul diggante daa fa sell bëgg yàlla ak taarub yàlla bi waaye amatul diggante bu beneen bëggeel xaj waaye nag la ko ba tey nee na leen tamit soxna yi ñu leen nit mënta bëgg yàlla ba pare bañ ab yonentaam kon léegi ñu xool Zulaykha fan lay mujj ak Yuusuf waaye Yuusuf mi ngi nii ñëpp ji daje nag ngir mu waxtaan ak ñoom nag ci lan lay doxalee ci diggante mbiru jaam yi nag waxtaan na ci ak buur ba it buur ba nee na ko daal loo ca dogal rek loolu la ñuy def yow yaay kilifa gi mbokk yi ñu bàyyi xel jotaay bi bu baax. bismillahi alladi afaada maa ngi tàmbalee ci tur yàlla mi nga xam ne moo xéewalal waa Misra
ay xéewal wa génne leen ci في ñàkk. أحد أيام شبابي كنت أقرأ لعزيز مصر benn bés doon naa jàngal téere bi يتحدث kilifa عما Misra gi mooy يحل بمصر Potifar فيما يأتي من الأيام. li nga xam ne dana xew ci Misra ci at yi di ñëw ci at yi كان ñëw. مكتوبا في ذلك الكتاب lañ bindoon ci téere ba nag mooy مصر مقبلة على يوم تنقلب فيه dana الموازين benn bés dana ñëw mu wëlbati فيصبح dëkk bi الفقراء من ñi أهلها ñàkkoon أغنياء ñëpp dañuy ويصبح mujj ñekk am أغنياؤها فقراء. ñi ñàkkoon ñi amoon daal di mujj ñàkk loolu jàngoon naa ko ci يوم téere ba يخسر Potifar الأغنياء قصورهم suñ وعبيدهم demee ba ñi وجواريهم ñàkkoon yor léegi pa العبيد والإماء والمظلومون yor li nga xam ni والمستضعفون ñoo أحرارا يملكون yoroon pale bi أزمة mujj ñàkk أنفسهم. léegi nag kilifa yi في ñoom ñooy ذلك mujj yor اليوم seen لن mbiru يكون bopp لأمون إله المصريين أي عابد يعبده. léegi nag ci kaw fi mu nekk nii amatul benn kenn kuy jaamu ki nga xam ne mooy yàlla jooju ñu doon wax yu mu yàllay église yi yàlla na Youssouf dund kon li ñu bëgg a dégg mooy daa mel ne dañuy bëgg a libéré yàlla yonent yàlla bi dund. أن يكون شاهدا على هذا الأمر يوما Potifar bis bi bëggoon na koo fekke لكنه لم يعمر ليشهد ذلك waaye dundul ngir وأنتم fekke الآن jotaay bi هنا تشهدون على yéen a ko حدوث fekke ذلك. yéen a ko teewe Potifar ma doon jàngaloo tey fekkoo لعل العديد من كبار أهل مصر ما زالوا يذكرون اليوم الذي اجتمع فيه الناس في مدينة طيبة هذه xanaa في fàttaliku ساحة ngeen سوق benn bis النخاسين benn bis ci bis yi biñ dajaloo fii ñëpp dajaloo fi ليكون عبدا. ñu doon jaay benn xale boo xam ni xale boobu dañoo ku nekk bëggoon nga mu nekk sab jaam أصبح اليوم xale boobu ñu doon jaay jaam tey mi ngi في nii رقاب جميع أهل مصر. tey ñëpp ay jaamam lañ tey ñëpp mooy seen kilifa حدثتم أنفسكم بأن تكونوا مواليا ليوزرسيف. bés dina ñëw na ngeen xalaat nekk kilifa Youssouf ففي tey ذلك اليوم dëgg la man mii fekke woon naa ko bi ñuy jaay xale bi Youssouf biñ koy jaay fii جميعا اليوم tey jii tey xale bi moo ñu jënd ñun ñëpp mooy suñ kilifa عندها لسلبت ذلك الفتى أنفاسا. su ma ko xamoon day danaa jël bakkanam القاهرة ووجود جبروت فوق كل waaye tey جبروت. gis ngeen màggaayug yàlla gi tiim na lépp لا شعرت أن يوزرسيف مولى لي ولا أنا عبد له. tey man yëguma ni sax Youssouf sama jaam la te ab jaamam laa yëguma ko doonte هذه العبودية أعز علينا بألف مرة. baa xam ngeen ni nekk giñ nekk jaam nii moo gën a neex sax nekk ay gor bu dee ñun ñëpp ay jaam Youssouf lañ kon jaam gi de moo gën a neex nekk ay gor. إنما دعوتكم اليوم لتجتمعوا هنا. dama leen woo ngir ngeen dajaloo fii tey رقابكم من قيد ngir ma goreel يوسف seen وأيضا من قيد حكومة seen مصر. ma goreel leen ci فإن buumug قوم Youssouf ak رضوا buumug بأن buur bi يكونوا عبيدا لله الواحد. kenn warta لا nekk ينبغي jaam ku dul لهم jaamu yàlla أن يكونوا عبيدا ku ولا nekk عبادا jaamu لأي yàlla سلطة waroo أو nekk حكومة. jaamu nit waroo nekk jaamu benn état waroo nekk jaamu benn kilifa yàlla اليوم rek بالذات سوف تحصلون على وثائق تشهد لكم tey dinaa leen jox بذلكم kayit goo xam day wane yéen ñëpp nekk ngeen ay gor nekkatu leen jaam ak njaam jeex na tey ci Égypte ñun ñëpp jaamu yàlla lañ kenn nekkatul jaamu nit allahu akbar منذ اليوم bis ni tey nag جميع أحرار. ñëpp ay gor ngeen kenn nekkatul jaam إلا lu أولئك المتسلطين lu dul ñi الذين nga xam كانوا ni قد سلبوا الآخرين حريتهم. jàpp nañ am nañ fi ay jaam ba léegi ñooñu moom إلا أصحاب العبيد ñu am ay jaam وأصحاب الثروات képp الذين ku fi am إنما alal am وصلوا ay إلى ما jaam هم عليه اليوم بما شقي به غيرهم. di dund ca bàyyi nit ñi yor ay jaam yor ay alal ju dul jeex ñooñu moom ba tey dañu nekk ay jaamu état ba tey. لن نجعل نير العبودية في رقابهم. waaw mënuma leen a def ay gor teñ nekk ay teñ am ay jaam. فسوف يذوقون أشد العقاب. bu ñu wàccee yoon nag danaa leen mbugal mi gën a métti. أعمد إلى أهل مصر فأشتري رقابهم. sukkandiku ma ci Misra pour jënd seenu gor waaye maa ngi leen a xamal ni maag kii tey ñoo yem ñun ñëpp jaam yàlla lañ. إلا لأن أقوم بفك رقاب العبيد. tey damay goreel jaam yëpp والمستضعفين وأستعبد أصحاب العبيد ñu néew والذين ñëpp ظلموا. ña nga xam ne nag ñoom dañoo yor ay jaam te di leen mbugal ñooñu moom ñooy nekk jaam yi tey ku amoon jaam te goreeloo ko rek tey di nga nekk sama jaam te di nga nekk jaamu état bi mbokk yi laawee ngi noonu tey ndeysaan إذا هذا هو السر وراء استعباد أهل مصر صحيح؟ lii mooy secret bi de يوزرسيف لم يكون من الناس يوما nit ñi rek duñu ay jaamu ba هذه يميز الخبيث من الطيب. nii nag yoon wi ci lañ mën a ràññee ñu baax ñu baax leen ñu bon ci day mooy كثيرا حديث الأنبياء waxtaan dégg nga li laa yu wax nee na waxtaanu
kilifa Misra gi dafa nuroog waxtaanu yonent yi de. على المشرفين على مخازن الحنطة أن يبدأوا بكيل الحنطة بالمجان لكل الناس. ñi nga xam ne nag dañ doon ñi nga xam léegi nag suba ñëpp mën nañoo dem di feesal seen dund. إشباع بطون الناس من دون أي تفرقة. état dafa war a feesal biiru nit ñi te du tàqale ñoom ñëpp ñu na yemale ñëpp moo xam ñi nga xam ni goreel nañ leen ak ñi nga xam ni goreel aguñ leen maanaam léegi rek kii bi dana daal di jeex bekkoo bi ci ndigalu yàlla. léegi li ngeen war a def mooy li ngeen def ngeen sakkanal na ngeen sakkanal ca bañ a yàq ba kere diggante bi nag kii bi di bekkoor bi di jeex ngeen ko deful mën ngeen a delluwaat ci xiif nag kon li ngeen jot a am léegi rek bekkoor bi jeex kon na ngeen sakkanal li ngeen jot a am. léegi nag fii moo nekkoon église Amour fi lañ doon jaamoo xërëm boobu tey jii nag yàlla dong lañ fi jaamu tey nekk na jàkka. dañ ko war a laabal nag ci ay xërëm yi fi nekk ak église yi mbokk yi laaj boobu laajoon naa leen neewoon naa leen nan la ñuy soppee église ba mu nekk jàkka léegi Youssouf gis nga tontu na laaj bi donte posé woon naa laaj bi aw ma joon ay tont mooy léegi nag lépp loo xam ne nekk na fi ci ay stati ak ay jëmm yu ñu fi defoon nañ ko dindi ba mu set dindi ko ba mu set nettoyé bërëb ba mu set. daal di nag yeesal yéene yi nag daal di annoncé ni bis bi tey fii bërëbu jaamu fay yàlla la noonu lañ koy mujj soppee mu nekk jàkk nag ak église. Youssouf am na ko ko woo de Youssouf taxawal yow allahu akbar mel na ni woote bañ ko woowoon de ba muy romb. mbokk yi gis ngeen ni Youssouf tërale programme bi ñuy soppee église bi daf ko jàkka mooy li ci nekk ci ay xërëm ak li ci nekk ci ay stati yëpp ñu dindi kan moo ma wooyee sama turu Kanaan bi. Youssouf. allahu akbar daa mel ne am na ku koy woo de. زليخة ما الذي تفعلينه هنا؟ looy def fii. أنتظر قدومكم. dama doon xaar nga ñëw. ولما هنا؟ loo may xaar kon loo may xaaree fii. علمك أنك ستجدين. kan moo la xamal ni man di ma fekk fii. بالأمس بعد أن غادرت. démb ba nga fa jógee. سألت الله أن يلقي في قلبي damaa ñaanoon yàlla mu sànni sama xol bi ma bëgg yonentam bi bu dee loolu baax na ci man loolu laa ñaanoon yàlla mu def ci sama xol bi mbëggeel ma bëgg ab yonent bu dee loolu baax na. عشق الله في قلبي بينما mënuma woon a dugal لا أشعر بالود تجاه رسوله. waaye damaa xamul ni mënumaa bëgg yàlla dong ci lu dul ma boole ci bëgg yonent bi parce que ñaar yëpp ngay boole bëgg yàlla ak bëgg yonent bi. فقصدت هذا المكان. léegi nag lu loolu amee nag ba ma ñaanee yàlla ba yàlla may ma loolu nag ma daal di ñëw fii nag. المكان الذي قصدته. bis ba nga xam ni fii laa jublu woon bu njëkk fii laa ñëwoon nag. لسنوات بانتظار أن fii nga xam ni ay at laa doon toog fi doon la fi xaar fii laa daal di jubal si rek dana ko xam naa baax li nga wax. الانتظار أمر شاق. xaar nag lu metti la lu jafe la. وأصعب منه. waaye li gën a jafe ci ñun nag mooy li nit ñi doon wax sama làmmiñ sama der bi. sama xol daan na ma wax ni moytul daan nañ ma wax naa man génnal ci lii kañ ngay xaar Youssouf ba kere ngay dajeeg moom doomu sa dajeeg Youssouf loolu la nit ñi doon wax ci man loolu ma gënoon a sonal. waaye xalaatoon naa ni boo ñëwul woon ndey ma xam ni yàlla machi am ñëwul. فهل ترين في مجيئي علامة على تجدد العشق زليخة؟ est-ce que ñëw gi ma ñëw am na benn cofeel gu mu def ci yow. أنا إنما قدمت. man damaa mujj nangu damaa bëgg yonent bi nangul ma comme ni mu nangu sama jaam ma nekk jaamam loolu laa bëgg tey. waaye tey moom damaa goreel ñëpp tey jaam mënta am loolu laa wax. non non déedéet man goreelu ñu pour ma ba nekk ko man damaa bëgg a nekk sa jaam. yàlla yàlla barkeelal la maa ngi lay barkeel sa jaam googu nga nangoo nekk sama jaam man ànd naa ci ah ndeysaan
اشهدوا جميعا seede leen ni day yéen ñëpp تعتبر نفسها أمة. Zuleyxa jàppe na boppam ab jaam moom moo jàppe boppam jaam ndeysaan allahu akbar beneen lañ jaam yëpp waaye Zuleyxa nee na moom jaam lay des ba léegi ndaxte bëgg gi mu bëgg yonent bi moo ko yóbbu ci bëgg yàlla ba dem ba yàlla xolam xajul ci keneen ku dul xolam keneen xaju ci ku dul yàlla mu dem ma gis nga ñoo ngi koy nokkeel ndeysaan mbokk yi gis ngeen la Yuusuf waxoon dëgg la nee na woon Zuleyxa dana nekk ci xalwa gi ñeent fukki fan noonu nag yàlla dogal na démb la ñeent fukki fan yi mat gis ngeen ba Malick ñëwee waxtaan ak moom nag ca la xam ne kon ñeent fukki fan yi mat na léegi nag ndigal li jóge na ci suñu borom jóge na ci yàlla war a wàcc ci moom kon moom mënut a bañ ndigalu yàlla léegi nag lépp dellu na di bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci kanam tuuti am na foo xam bu ñu fa àggee bëgg nañu ñëpp ñu ànd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yëpp moo ñu ko jàngal daa mel ni kilifa yi nag waa Kanaan yi agsi nañu mbokk yi nañuy bari lu ñu julli jënt yàlla Muhammad nañ dem laawi côté bee la waxoon nañ ko fekk ca marché ba waaye gis ngeen Malick mi ngi topp seen ginnaaw ngir xam ñoom lan mooy seen mbir ndeysaan gis ngeen état lu am solo la état mbokk yi ni muy doxale dafa yéeme toujours état luy dugg ak luy génn ko war a xam lu bees ci mbokk Yuusuf rek état war na koo xam moo tax Malick bi jotaay bi tasee nag mu daal di dellu nag pour war a gëstu nag gars yi fu ñu nekk laawee ngi ne le allahu akbar gën nañ koo gis loolu nag waaye ngeen bàyyi xel mbokk yi fi marché bi yàlla wàcce ci yow jàmm marché bi Malick toogoon doon xaar Yuusuf depuis ñaar fukki at marché boobu fi la laawee toog tey doon xaar rakkam Benyamin أهلا بك يا أخي ñu ngi lay teeru di la tatagal sa mbokk yaa ngi lay nuyu de man andi naa leen xibaar yu bëri am na ay xibaar ci Benyamin waaye ndeke Benyamin mi ngi ci jàmm léegi nag laaj na nañu toog nag lu yàgg pour mu waxtaan leen léegi sama baay moo jox lettre bi pour ñu jox ko kilifa gi dañoo war a gis kilifa gi Misra suñu baay nee na nga jox ko lettre bi allahu akbar mbokk yi ñu bàyyi xel ci léegi dañ ko war a teg ci loxoy kilifa gi nag. لنوصل الرسالة إلى عزيز مصر. nañ leen dem yóbbu lettre bi jox ko kilifa gi. allahu akbar. mbokk yi tey da ngeen gis lu yéeme. ابقوا هنا سنعود قريبا. yéen xaar leen ñu ngi ñëw. لا تقطعوا عنا أخباركم. waaw xibaar yi nag bu leen ñu ko xañ nag na ngeen ñu ko xamal. mbokk yi ñu nañ julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. daa mel ni tey jotaay bu yéeme dana am jotaay bu neex ci xol dana am waaye jotaay bu fees dell xol yoo xam ni dana mujj ay rangoñ di tuuru dana am ndaxte lettre ba jóge na ca bàyyi ja war a dem ca doom ja wallaay Benyamin mi ngi dund buur dañ koy aar di ko wattu comme ni ñuy attoo buur ne ko da nga koo gis wala da nga koo dégg mu ni maa ko gisal samay bëti bopp kilifa gi fu mu jëm day ànd ak fu mu yëg ci saret da ko teg ci wetam kon xanaa ab jaamam la nee naa la Benyamin dund buur lay dund kooku koy du jaam لشدة الأثر الذي أدخله على قلب عزيز مصر أصبح لا يطيق مفارقته nee na ko cofeel gi mu dugal ci xolu kilifa gi tax na kilifa gi du tàqale ko moom fu mu jëm rek yóbbaale Benyamin ينبغي أن نقابل جناب يوسف dañoo war a gis kilifa gi dañoo am lettre bu jógee ci bàyyi ñu war a ko jox bàyyi leen ñu dugg man loolu mën ma ko ndigal loolu mën ma kaa joxe Horenhof ngeen di xaar ma laaj ko ndigal jox ñu leen ndigal pour ngeen dugg si ci palais bi جناب المستشار yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi nag Malick جناب المستشار yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi لقد عدت dañ la dafa am lu ñu bëgg ñëwaat ngeen yéen والآن ماذا تريدون؟ lan ngeen bëgg نريد yéen أن نقابل عزيز مصر dañoo جناب bëgg gis يوسف kilifa من gi فضلك نحمل له nga رسالة dimbali ci rek ndax dañoo am lettre bu jógee ci yonent bi yàlla ستخجلون من العودة إلى yéen ma yaakaar sax di ngeen découragé di ngeen doyal بالسوء الذي ci ñëw gi nga ñëw ndax lu bon li ngeen defoon ma yaakaar ni yéen di ngeen dootu leen fi ñëw sax ndax lu ñaaw li ngeen defoon cey lu ñaaw la mooy sàccu ñaareel gi ñuy tuddee sàcc te xaqiqatan du sàcc nag تعالوا معي ñëw leen تعالوا لنرى ماذا سيقول ñëw leen ñu xool lan la kilifa gi wax nag ndeysaan ña ngay bëgg am yaakaar ndaxte am nañ ndigal lu jóge seen baay lettre ba seen baay bind jox ko kilifa gi
waaye kilifa gaa ngi noonu toog Seydina Yusuf alayhi salaam ca taar ba ak ca set ga mbokk yi nit ki bu xolam setee ci yàlla nekk jaamu ko yàlla day dem ba leer googu day feeñ ci jëmm ci. irfa'u ru'usakum. waaw yàlla wax na ko ci alxuraan simaahum fi wujuuhihim min athari sujud ci jeexati sujud yeeg jaamu yàlla yi mooy feeñ ci seen jëmm ji nag feeñ ci seen xar kanam yi kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla yi gën koo yokk. qulu maadha turidun. wax leen ma li ngeen bëgg. رغم أننا وجلون من جريرة أخينا ñun donte xaw nañoo jaaxle sax عزيز مصر قد دفعنا إلى أن نمد يد الحاجة waaye sax mbaax tax na nag ñu tàllalaat suñu loxo ngir ñaan la njëkk. يحصد في أرض كنعان. ba tey bekkoor baa nga suñ dëkk ba لشراء الحنطة. amuñu alal duñ jënde alal amuñu tamit marchandise boo xam ne mën nañ koo jaay pour am ci dara dañoo ñëw nag indi marchandise boo xam ne maanaam xaalis bu tuuti boo xam mënul dara indaale nañ sax ay leen indaale nañ ay der waaye xam nañ loolu jarul dara suñu njaboot ak loraange dal na leen dañoo ñëw andi ay nattuwaay yoo xam ne dara néew ca ñu bëgg nga nattal ñu ngir yàlla dinaa leen wax ñu nattal leen ba ngeen doyal waaye nag da ngeen koy fayaat nag beneen yoon mu ni waaw xanaa lebal ñu lebal leen ko rek yal na yàlla fay la ci lu baax li nga def waaye am nañ beneen sàkkuteef dañuy bañ mu nag nga may ñu loolu ca bañ koo dellu waaye maa ngi leen déglu waaye bu leen wax mbirum Benyamin de kooku moom jël naa ko kooku kay lañ doon sàkku nga dimbaliñ ci rek dañuy ñaan kilifa gi nag moom mu dimbali ñu mu mën a dellu ci baayam dellu ci ay mbokkam bàyyi ji day mënta muñ tàqalikoog moom Benyamin a ngoog allahu akbar sont bien organisés organisation dëggantaan nga fi gis tey gis nañ ko de ñoom xamuñu woon gëmu mosuñu woon a xam ni Benyamin ab jaam lañ ko jàppe woon waaye gis ngeen xam nañ ni kii du jaam de allahu akbar kontaan nañ nag ndeysaan ألم أخبركم أن بنيامين بخير؟ xanaa waxuma leen woon ni leen Benyamin mi ngi ci jàmm. إنه لا يشبه العبيد في أي kii شيء. nuréewul jàmm ci dara amul lenn luy nuróog moom ci jàmm. رسالة أبينا. joxeel leetaru suñu baay bi. allahu akbar allahu akbar. لقد سطر أبونا الضرير هذه suñu baay gumba googu nag moo bind leetar bi عزيز مصر ni nañ ko jox kilifa gi Misra قدمناها لكم. soo joxee ñu ndigal tamit ñu jox la ko leetar bi jóge ci suñu baay allahu akbar. mbokk yi mi ngi doog a jot lu jóge ci baayam ñu xool mbind ma lan moo ca nekk nag ñu xool lan moo nekk ca lettre ba. من عبد الله يعقوب. lettre bi mi ngi jóge ci jaamu yàlla bi ñu wax Yaaqub jëm ci kilifa ak Misra Yuzarsif. إن الله سبحانه وتعالى لطالما ابتلى yàlla yàgg naa nattu ay yonentam yàgg naa nattu seeni sët. وامتحننا. waaye yàlla nattu nañu ñun ay nattu dal nañu ak ay musiba. ابتلى جدي إبراهيم. sama maam Ibrahim yàlla da ko nattu woon ba Namrud yóbbu ko ca safara sa mu nattu it sama baay Ismaël yàlla dugal ñu ray ko ñu war koo ray pour mu jege yàlla. man nag man nag sama baay yàlla moo ma nattu ma tàqalikoog sama doom nga xam ne moo nekkoon sama xol. samay doom jëloon nañ ko yóbbu ko ci àll ba ñu wëlbatiku indi ab sa yéreem bu taq deret ñu ne till yaa ko lekk mu amaat beneen mbokkam bu ñuy wax Yuusuf bu ñuy rakkam ñuy wax Benyamin waaye rakkam jooju nag moo ma remplacé loon Yuusuf ngir sama jam-jami xol waaye nag ñu indi ko woon ci yow bañ ko jëlee indi ko ci yow. dégg naa ni da nga koo jàpp ngir sàcc guñ ko tuumaal waaye surtout yonent yi ak seeni doom ñoom duñ nekk ay yonent. lépp li ma wax ci téere bi rek maa ngi ñaan sama ñaari doom yooyu Yuusuf ak Benyamin nga xam ne yóbbu nañ sama xol maa ngi lay ñaan sama doom jooju nga téye nga baal ko maa ngi lay ñaan nga delloo ko ci ci waajuram maa ngi lay ñaan loolu nga xam ni mooy njàqare gi nga xam ne moom la baayam am nga génne ko ci. soo bañee nag ni dooma may loolu ca yërëmoo góor gu màgget gi kon bàyyi ma des ci yuuxu rek ba lammiñ wi nag daal di tëju ba dootul mën a tudd te it dootul mën a jàkkaarloog kenn ci jëmmam ji. lettre bi mi ngi jóge ci yonent jaamu yàlla bi ñuy wax Yaaqub
mi ngi sàkku ndimbal di la ñaan nga dimbali ko bàyyi doomam jooju nga xam ne moom nga téye ndax xoola mën a ñëwaat allahu akbar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ah mbokk yi doy na waar yéeme na jooy ya tuuru na ca leetar ba jooy yooyu jóge na ca léegi tuskare ñel na leen ماذا فعلتم بيوسف؟ lan ngeen def Yuusuf أتعرفون أي عذاب قاساه أبوكم نبي ban الله؟ baa xam ngeen mbugal mi ngeen teg seen baay jooju yonent bi yàlla boobu أيديكم ci bàkkaar yi nga xam ne seeni loxo moo ko fàgg اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أظن أن ثمة من شوش ذهن عزيز مصر تجاهنا. xam naa ni li yàq sam xel نحن لم mooy نرتكب أي ذنب فيما يخص ñun defuñu benn bàkkaar de suñu rakk jooju nga wax defuñu ko dara gis nga xol bu tëju هل جلبتم الوثيقة؟ ndax fooy ba andi nga ko fooy bañ ma jaaye woon mbokk yi ñu bàyyi xel lettre bi ceet yàlla na yàlla musal ci xol bu tëju yàlla na yàlla dimbali ci ñuy wax أنتم لم تقترفوا أي ذنب. yéen nangu leen da ngeen def benn bàkkaar ah ولكن نحن لم نقل سوى الحق ñun سيدي. dëgg rek la ñuy wax ثق بنا. sang bi na sa xel dal ci ñun wala waa baax na est-ce que dëgg la ñu wax ñu liir leetar ba nag نحن 10 إخوة من ñun أهل fukki كنعان mbokk la ñuy bàyyi ko نبيع Kanaan عبدنا يوسف dañuy إلى jaay ملك suñu jaam bi ñuy نزاع wax ب18 درهما Yuusuf ci ku ñuy wax Malik fukk ak بشرط أن juróom-ñett يأخذه إلى أرض مصر waaye sart mooy na ko yóbbu ca dëkk ba ñuy wax Misra wala بحيث dëkk لا bu jógee côté يتمكن من boobu العودة أبدا ba إلى Yuusuf du mën a dellusiwaat mukk ci Kanaan loolu mooy sart bi لاوي وشمعون مهرها Laawi wa باللسان. Sam'un ñoo bind leetar bi يبدو هذا خط شمعون. waaye bind Sam'un nag moo bind ci loxol boppam أيكم هو شمعون؟ kan mooy Sam'un ci yéen yéen defu leen dara ca lettre bii nag yéen a ko bindoon أنا man maay Sam'un jëlal sa lettre yéen defu leen benn bàkkaar defu leen dara lettre bi yéen a ko bindoon waxoon ni li ci lettre bi daal mooy ñun fukki doomu Yaaqub lañ ñoo bind lettre bi ngir jaay Yuusuf ku ñuy wax Malik ibnu Zahra ci fukk ak juróom-ñett ci ay dërëm waaye sart bi mooy nañ génn Yuusuf nañ ko yóbbu ca àll ba yóbbu ko ci Égypte wala dëkk bi mel noonu ba du mën a dellusiwaat mukk li des ci dundam dootul dellusi ci Égypte dootul dellusi ci. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda